Dem ki bu newe ñu news ko ganaan la ma ñoo ta sa nday yow ibu paté rek la daga adamu paté bu ndo ta sa ko paté ta da na ko xol bi mo ko lelo yaay ti quoi yaay ti ñu ngi eko woli dem batay mu ngi eko woli kay kër xamul ko xel bi day négliger xel may négliger waaw ibu Khadija chéri ibu bay mo néna la ñëw ci man nga bañ ni da mo bay na ko man bay na yow na ko ken yow salimata rek légui yow mu na jël Khadija han ibu légui mu na jël Khadija ñaar jël Khadija mu may na ko may na la am ben problème mo jël han Khadija ibu néna may na mako légui delu war na ci ibu légui ibu re momay sandis la yor re cey sama ko may bu nosse may ga bu tour me damay tit may ga rek bu ngaan bu ngaan da aw yow baxo aw bay sama ko may bu tourne sama ko rest lay nga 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 bu dal cey sama ko may bu nosse na ebo ebo TikTok day tere kuy lek re kuy lek ci camera lek za bu hol ni ngay leke damay lek sa la fang la de bay lek bu hol ni ngay leke aw rew nga aw yow aw yow da sona sama ko fek wa ki dafa rew de ki dafa rew damay mo sama rew fa lay bu ingan bi ay bu di wa borom deug bi yem ni di melne pan ni ba sama ko ben sa ta lay neuro wata tag me na tal la pe pas bu lek ri pas tanya way bi yow ya nya bu lek ri pas so ma ma le no so bu le yaay waaw bu jaar yalla am far bu mel ibu baana ibu ibu yaay mel pas bu xam ri pas yaay ta ya mel ko ndey jeena yow da ngay toñ ñege na yam bi de ko ci fanan mom mi mom baña faare la sa koy bi de fanan bi nga am da ka yi bu mu toy Hadija ibu neena passé na la lo ci xam nak ibu dañ sa wul jam ñu ko passé ibu bëggul jam motax ibu ma jël Khadija wala dom day ma jël Khadija wala jël mo may la ko ibu day saw la ma jël la wa jël na dana dakk nday saw ta la fan lay yow awa nak na ko yalla saw katula albi nga do
Ibu bal bal aw ngay sagu bu sagu aw aw sa xarita deeng aw ak telephone lay tan ibu rew sa bo xali ko fi sagu day fay legi comme ka da nga rew da ngit ban sagu aw rek day xulo rek olen kum fi sagu day fay legi legi da fa rew ibu khadija fasel ibu way nga ñew ci ma de mu nan wax len ci combat da boko ci combat boko da fa nan wax len ci combat ibu est ce bugul ñu fay ko bu boy boy combat bi na deug tamit dem la ibu neena sr la mo boku la mo gëna nek ñoo sr ibu sr nga ibu star la Musul next time.